مدادي وأقلامي لمن زحزح اليمن. ba tey nu ànd ak yéen ci Irwaa'u Nadim min azbi hubbil xadim ci ñaareelu xaaj bi nga xam ne moo jëm ci nekkuk sëriñ Tuubaa ci njareem. kon bi sëriñ Modou Lamine radiyallahu anhu noppee ci ñi nga xam ne ñoo daan bindal sëriñ Tuubaa dafa def ay bayit ci ñi nga xam ne ñoo daan liggéeyal sëriñ bi ci biir këram gi ci njaareem ca koor googee ci atum 1924. sëñ Mouhamad Lamine Diop wax ne: yaa rabbana bi jaahi taa'i xadama xayri xadimin yaxtali man xadama adim ridaaka al ajalla abada ala allazi axtimuhu muabbada wasilati ilayka baabi ribxi maaxi razaili musilil qubxi. nee na yow sunu borom maa ngi lay ñaan ci barkeb juróom-ñeenti ñii doon liggéeyal sëriñ Tuuba ca weeru koor googee ca njaareem nga dolli ngërëm ci sëriñ bu mag bi nga xam ne moom laa fas yéene sax ci di ko liggéeyal muy sama wasila di sama buntub tonowu dindi ci man lépp lu bon. mu ne wa bi ma laamin njaay xalifil ijtihaad fi xidmatil xannaani munji kullahaad habli mahabbatan tulaazimul qalad fi zaati man jacalahu nuural balad wa saxiran jawaarihi li xidmati tasxiira man xarrabani bi nicmati wa xabiban ilaya kulla man ahab haazal xadiimu fal akun lahu muhab wa xud ilayhi kulla ma tamanna min alxadiimi kayfa kaana manna. nee na yow yàlla ci barkeb Malaamin Njaay mi nga xam ne day ko farlu lool ci liggéeyal yàlla ci toolub sëriñ Tuubaa bi maa ngi lay ñaan nga may ma sopp sëriñ Tuubaa lool te képp ku may sopp it naa la sopp ngir moom. yàlla na nga ma tàggatal samay cër ba ñu sax ci di liggéeyal sëriñ Tuubaa te nga def ma soppeb képp koo xam ne ku sopp sëriñ Tuubaa la te nga defal sëñ Malaamin Njaay mii lépp lu mu bëgg ci sëriñ bi te defalee ko na mu ko bëgge. thumma bi sayyidi madun faal ahtami an kulli ma yashiinu tuula zamani wa hablahu munaahu fi daarayni waltaqihi al-aarayni wannaarayni waliyahab salaamatan min xiqdin wa bughdi mu'minin wa nawwir aqdi wa awli xalbi raxmatan biha ulin kulla xaliidin yustalaanu fayalin wa habli kulli man taallaqa biya xayran qiyaadin lii fa urdi rabbiya. nee na yow sunu borom maa ngi lay ñaan ci barkeb sang bii di Madun Fall nga aar ma ci lépp lu ñaaw ba faw te nga defal sëñ Madun Fall mi ay mébétam fii ak fa ñu jëm te nga fegal ko gàcce ak sawaraw àdduna ak àlaxira te nga defal ma xol bu set wecc ba mucc ci ak coxor ak bañ ab jullit te nga leeral sama pas-pas te nga def ci sama xol yërmande ba ma ciy nooyal képp ku jàgge ba nu mën a ànd liggéeyal sëriñ bi te nga defal képp ku aju ci man mu nangoo wommatu ci sax ci liggéeyal sëriñ Tuuba. wa bi xarinihil xalimi ay said sallak fi nii jumlatama fiihi waid wa suxlahu salaamatan wa minna daa'imatayni li duxulil janna wa li yahab bihi istiqaamatan taduum fi kulli ma bihi amarta fa aduum wa awlini nasra ala hawaaya wa nafsi wa shaytaani maa dunyaaya wa qarribi aynul mujaawirina fa nastaqima mutashaawirina. nee na yow yàlla maa ngi lay ñaan ci barkeb Saïd Sàll nga fegal ma lépp loo xam ne dañ caa tëkkoo ma bañ koo jege te nga defal sëñ Saïd moomu jàmm ak mucc gu sax ba muy tàbbi àjjana nga may ma njub gu sax ci barkeem ak di topp mbooleem say ndigal te nga dimbale ma ci ñeenti noon yi ba duñ ma mënal dara muy bànneex ak bakkan ak seytaane ak àdduna te nga seralee ci man xolub samay dëkkandoo ci ak njub bi hurmatil fatal mbakiyil waaridi lahu abi bakrin zidan mawaridi afid alayna min fuyudil xayri ma la yazaalu zaidan li dayri wa aali himmati bihi fima urid bila iltifaatin lillazi lasta turid waliyahab tawaaduan li kulli man laa xaytu muminan min abnaai zaman wa aziman fi kalkali wa ayni kulla muridin yantami li ayni. mu ne yow sunu borom maa ngi lay ñaan ci barkeb Abu Bakar mii bokk ci waa Mbàkke nga dolli sama teen yiw
te nga sotti ci sëñ Saïd Mbàkke yiw wi baawaan te dàqal ko bépp lor, te nga kaweel sama yitte ci say bëgg-bëgg, te bu ma geesu mukk jëm ci lu la neexul. na nga may ak toroxlu ci képp kuy aji gëm, ma woyof lu ci kanamam, te nga def sama xol ak samay bët muy màggal képp kuy taalibeb Sëriñ Tuuba. wa bi qarinihi saidil mbakki yi kun lii bi sirrin man xalaani yubki dunya wa uxra wafqa ma araada wali yahab xadamatan ay sadaqa bi jaahihi minka ilayya sadaqa wali yahab barakatan yaxbituni fiha siwaaya bin shiraahi atani wahab lana ma'shara man taallaqu bi zal qadimi xurmatan laa tuflaqu. nee na yow yàlla maa ngi lay ñaan ci barkeb Saïd Mbàkke nga def képp ku ma bañ du bég mukk, te nga defal sëriñ Saïd Mbàkke lépp lu mu bëgg ci sëriñ Tuuba àdduna ak alaaxira ca na mu ko bëggee, te nga may ma ci barkeem moom sëriñ Saïd ay liggéeykat yu dëgg, te nga may ma barke boo xam ne ñépp a ma ciy ñee ak xol bu yaatu, te defal ma war ma judul xottiku ba mukk, te defal ko mbooleem ko aju ci sëriñ Tuuba ci barkeb sëriñ Saïd Mbàkke mi. wa bi xarinihil mbakki yi ibra kun mubri an min al uyubi ibra wa hablahu xayra xayaatin wa xuyuur tasurruhu fiiti wa fi tilkal duyuur wa kammilan muru'ati wa sadri sallim min addigni wa aali qadri wa salliman jawaarixi min kulli ma taafuhu nafsu walaw lam ya'lama wa baarikan fi ixwati fi llaahi liya walil ixwati fi ilaahi. nee na yow sunu borom maa ngi lay ñaan ci barkeb Ibra Mbàkke yàlla na nga ma setal ci mbooleem sikki yi, te nga defal sëñ Ibra Mbàkke dund ga gën ci dund yi ak yiwu koy bégloo àdduna ak alaaxira, te nga defal ma ak mbañum rus, te nga setal sama xol ci ak mbañeel, yëkkati samay daraja, te nga musal samay cër ci lépp lu bakkan di bañ, te nga barkeelee samay mbokk ci man. wa bibni maryama allazi qad i'tala bi shaykhihi alxadimi sayyidi kala kaana lahu bima yuridu man yurid fawqa muraadihi fa innahu almurid wal taj'alanniya ladayka saadiqa fi ma uridu wahdi bil musaadiqa wa hassinan zanniya fi kulli murid yunma li shaykhihi jannibanniya almarid wal ta'simanniya min isti'jaali wa habliya luhuuqa bir rijaali. yow yàlla maa ngi lay ñaan ci barkeb Sidi Kala mi doomi Maryama di ko yàlla yëkkati ci daraje Sëriñ Tuuba ba mu kawe lool, maa ngi lay ñaan nga may ko lépp lu mu bëgg lu kawe njortam, te nga may ma ci barkeem may ku dëggu te way ci lu baax, te nga jubalee samay xarit ci man te gindi leen, te nga sori leen seytaane, te nga may ma ak rafet njort ci bépp taalibe, te nga musal ma ci ak yàkkamti, te may ma dab gaayu baax ya. wa bi fatal fityaani Mbàkke juufa man lam yakun li dararin maxuufa tabliya an akuna ma ashtu xadim li xaadimin irdaauhu yurdil xadim adxil li al agrada fi agradihi wa kulla agradiya fi agradihi waftax calaya rabbi fi ixdaamihi fatxan yucallini ala xuddaamihi wa safi cumrahu bi tuulin wasala matin min al aafaati aw yucassala. nee na yow sunu borom maa ngi lay ñaan ci barkeb jàmbaar ju dul lor kenn di Mbàkke Juuf nga may ma ak sax ci liggéeyal Sëriñ Tuuba li feek maa ngi dund, te nga may ma jeex tàkk ci moom sëriñ bi ba samay bëgg-bëgg di bëgg-bëggam, sama lépp jeex ci moom tàkk, te defal ma ak ubbiku ci liggéey bii nga xam ne moom laay liggéeyal sëriñ bi ba ma féete kaw mboolem ñiy liggéeyal Sëriñ Tuuba, te nga guddal sama fan, sellal sama dund, te neexal ko ba mu mel ne lem ci barkeb sëñ Mbàkke Juuf moomu. thummata bil muridatil xadima xawaa jaariyatihil mudima wa awliha saadatal xayaati wa xurafan min baadu aaliyaati habliya nafsan bil xadimi saakina gaaniyatan laysat li gayri raakina wa saxiran liyan nisaa wa yassira liya umuuraha wa qassil usra wa aslihanha liya wajcalanha awnan ala taacaati lii wa minha linshur baniina saalixiina wa banaat ay saalihaatin dayyinaatin sayyinaat yuxyi bihim yaa rabbana al islaama taqi janaabi bihimul malaama mubaarikan fihim bi rizqin waasiin muxallilin ila jinaanil waasiin wasalliyan xayra salaatin tuqbalu biha tawassuli bi sitrin yusbalu maa salaamin daa'imin mu'attiri ala almutayyibi bi xayrin atiri muhammadin wa hizbihi jamiica wa kun bihim yaa rabbi li samiica samaa qabuulin wa ridaa'in wa karam yajcaluni bayna albaraaya muxtaram waxtim xayaatiya bihim bil xusna muqalladiina fil maqarril asna. nee na yow sunu borom
maa ngi lay ñaan nga defal murit bu jigéen bi di Awa Sarr di liggéeykatub Sëriñ Tuubaa mu dund gu neex te bu faatoo nga may ko ay kër yu kawe ci àjjana. te maa ngi lay ñaan ci daraje soxna Awa Sarr nga may ma sama ruu doyloo Sëriñ Tuubaa rekk te bum jëm feneen fu dul ci moom, te nga tàggatal ma mboolem soxna yi te nga jàppanal ma seeni mbir te soril ma ña seeni mbir jafe, te nga aar leen ba ñu may dimbale ci topp yàlla ak liggéeyal sëriñ bi, te nga may ma njaboot gu baax góor ak jigéen, nga dimbale lislaam ci ñoom te defal leen wërsëg wu leew ba àjjana. sëñ Mouhamadou Lamine daal di daanelee way wi julli ci yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, ñaan yàlla nangu way wi ci darajay gaay yu baax yooyu, te yàlla defal yonent bi salallaahu alayhi wa sallam ak waa këram ak i saxaabaam jàmm ju sax ak i xéewal, te mu doon ku ñuy warmaal, may ko mujj gu rafet, tabbal ko àjjana, te defal ko mbooleem taalibe Sëriñ Tuubaa yi. subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin. sëñ Mat Lamin nee na dunduk Sëriñ Tuubaa gi de ak ñi àndoon ak moom ca njaareem daa tegoon ca sharia ju mat sëkk ak xaqiiqa gu mat sëkk, di dund goo xam ne téere histoire yi ak nettalikat yi mosuñoo xam lu ni mel lu jiitu ci gaa yu baax yi. moom daal dund la goo xam ne yenn daane sharia yi rek xëy na moom lañ seetlu woon ne du mbiram, te day loo xam ne dajaa amoon ngànt ndax état français bi nga xam ne moo fi nekkoon dañ daan gàllankoor ñooñ diine ñuy jëfandikoo àtte yooyu, mooy lu mel ne dagg loxoob ku sàcc wala rey ku njaalo koo xam ne ku sangew la ak tumurankeel ku sangewul. nee na Sëriñ Tuubaa daal bi mu nekkee njaareem mbooloo mi daa bari woon lool, bari goo xam ne yombul woon sax ci moom sëriñ bi génn rek romb leen ci lu dul ay barrière, ba tax na sax dafa mujj bunt bu nekk ci kër gi dañ ko ubbil ab fenêtre boo xam ne li tàmbalee suba ba tisbaar wala takkusaan ba timis wala sax ci guddi gi léeg-léeg par ñaari nit rek ñooy mën a ñëw ziyaar ko. bu ñooñu noppee ñeneen ñaar ñëw, bu ñooñu noppee ñeneen ñëw, ba keroog mu fay jóge. léeg-léeg sëriñ bi randoo foofa bàyyi fa mbooloo ma dem bind ak xasida ñëwaat. léeg-léeg it mu dem ca bunt ba nga xam ne moo féeteeg soxna ya ngir lijjanti seeni mbir ak faj seeni aajo ak ñaanal leen. noonu it lay nekkee léeg-léeg ci lijjanti mbiri njaboot gi. sëñ Mat Lamin nee na sëriñ bu mag bi bu masaa nekk ci mbooloo mi ba war a jàngale da leen di dànd tuuti dal di tomb ci suuf ngir jàngale ay xam-xami sharia ak ay xam-xami xaqiqa, di jàngale alxuraan ak hadis ak xikam ak ay masalay fiq. léeg-léeg mu digal jàngkat yi ñu yëkkate ay xasida, su ko defee ñoom ñëpp dañuy taxaw di yëkkate ay xasida ci kàddu yu wér te neex lool te daw yaram lool ci tagg yàlla ak di ko ñaan ak di ko kañ ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom. jàngkat yi it léeg-léeg dañuy yor téere, waaye bu dee xasida yuñ mokkal la moom duñ ko xool, te diirum njàng mi nag saa su ne ñu ngi séddale xéewal yi ci xeeti ñam yu wuute ak ay naan, lu ci waay bëgg rek muy ci diineem wala ci àddunaam day doon lu jàppandi ci moom diirub jotaay bi. sëriñ Mat Lamin nee na mbooloo mu bari mi ci njaareem àggoon na sax ba ci sëriñ bi mënta génnee ci keesam dem ca jàkka ji julli ji, nga xam ne daa mujj toxal jàkka ji ba mu gën koo jege, ndax moom kat daawul manqué wenn waxtu ci jàkka ji mukk, muy guddi mbaa muy bëccëg, muy jamonoy tàng mbaa muy jamonoy sedd, muy xiin wala muy naaj, ak nu jamono mën a mel daal Sëriñ Tuubaa moom ca jàkka ji lay jullee. moo tax daa bàyyi woon yoon wi nit ñi daan jaar, ñu defaral ko yoonu boppam boo xam ne buy dem ci jàkka ji foofa lay jaar ba kenn du ko gàllankoor, ba muy agsi fi muy war a taxaw jiite. bu agsee ci jàkka ji nag ba ubbi bunt bi ci la ko nit ñi di soog a gis, waaye nag day am lu mel ne ab giri bu dox digganteem ak nit ñi. bu ma saa julli ba noppi nag te bëgg a waar mbooloo mi wala mu di leen jàngal mbaa mu di leen jox ay ndénkaan, dina ubbi bunt ba soññu leen, fàttali leen, soog a delloo. Sëriñ Mat Lamin nee na bari mbooloo mi ci njaareem taxoon na Sëriñ Tuubaa génn di doxantu sax mënatu ko woon, ba dañ koo mujj defaral barrière boo xam ne dafa làng ak sàkketi kër gi lu toll ci 4 xasab. mu mujj nag ci diggante barrière yooyu ci la daan doxantoo. booleeg buy dox nag day tare rek saa su ne te day wax ci kaw, nga xam ne mbooloo mi dañ koy séen rek. su ko defee ñoom tamit bu sëriñ bi doxantu dañuy tolloo ak moom di ko topp rek, bu taxawee ñu taxaw, bu doxee ñu dox. léeg-léeg sëriñ bi tamit day taxaw ñaan tiflil leen, léeg-léeg mu taxaw jox leen ay ndénkaan wala am masala. sëriñ Mat Lamin nee na nii Sëriñ Tuubaa defoon nag mooy sàkk pexe ci jàkka ji ak ci doxantu bi. nee na loolu pexe la moo xam ne mënutoon a ñàkk, ndax kat Sëriñ Tuubaa dafa soxla woon nit ñi ngir liggéeyal yàlla ci ñoom, nit ñi it soxla woon sëriñ bi ngir mu xettali leen, tegtal leen yoonu yàlla, gindi leen. nee na looloo tax ñu ñàkkoon sago ci moom lool, ba bu sàkkul woon pexe ci ni muy gisantee ak nit ñi mën nañ koo lor te duñ ko jublu. te loolu sax gis nañ ko, ndax am na bis boo xam ne
seenu xer ci sëriñ Tuubaa ci laal jëmmam ju tedd ja doon nañ buuxante ngir barkeelu ci moom ba dagg aw dàllam ba gaañ ko sax ci ab tànkam. dañoo jekk rek gis baaraamub sëriñ bi di nàcc donte sax jubluwuñ ko jawoon waaye seenu xer ci moom moo leen yóbbee woon loolu daan buuxante bay daanu ci kawam. te sëriñ Tuubaa moom yàlla da koo bindee woon muy jëmm ju tuuti waaye it nag noonu la amee kàttanug biir goo xam ne yàlla daf ko roof te dëgër lool ci wàllu yàlla. sëriñ Modou Lamine nee na noonu rekk la sëriñ bi nekkee woon ci njaareem ba ni dogalub yàlla ak say ci moom sëriñ Tuubaa dellu ca boroomam. nee na bi lii xewee nag ku ñuy wax Muhammad ibnu Abdurahman at-Tandaxiyu moom naaru gànnaar boobu mi ngi làqu ci atum 1372 di 1953 ci atum tubaab. nee na moom Muhammad at-Tandaxiyu moomu ak moom mii di bint di sëñ Modou Lamine Diop Dagana ñoom ñoo waajal sëriñ Tuubaa ni ñuy waajalee ku génn àdduna. ba ñu noppee nag ci lañ wut ab oto bu ko yóbbu Tuubaa ci lu kenn yëgul ca guddik àllarba ga ci atum 1346 dëppook 1927 mu ànd ak juróomi nit ñoo xam ne doomam Cheikh Mouhamadul Bachir moo leen jiite woon ñu wuti Tuubaa ngir jébbal ko boroomam. sëñ Modou Lamine nee na sëriñ Basiiru mi jiite woon liggéey bi dafa daal di yable ci magam Cheikh Mouhamadul Fadil mii xalifab sëriñ Tuubaa ci jamono yi maanaam jamono yi muy taalif téere bi moom sëñ Modou Lamine Cheikh Mouhamadul Fadil moo nekkoon xalifa général des Mourides. sëñ Basiiru yónnee ca moom nag ngir yëgal ko xew-xew bi fekk booba sëriñ Fàlloo nga woon ci dëkkam ba nekk ca wetu Tuubaa. dëkk booba nag mooy Ndindi daal di yeble it ca maam Ceerno Birahim ca Daarul Mooti yeble ca Gede ca sëriñ Mbàkke Buso ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekkoon biir Tuubaa yépp mu yónnee ci ñoom ngir ñu fekkee si denc bi. ci diir bu gàtt rek kilifa yu bari teew nañ fa ànd ak seen donga yu mag ñoom ñépp ba lu mat 23 ci ñoom tase nañ fa keroog. ci la sëriñ Mbàkke Buso jiite ñu daal di koy jullee lu jiitu fajar di jot fekk na ñu noppi ca lañ doon def ba defaral ko barabu boppam bu sotti boo xam ne bu ñuy tëjëka tijji la te lépp nag ñi ngi ko def ci sutura ba kenn yëgu ko. ndax nee na bu ko nit ñi yëgoon rek lu ne mën naa xew te su boobaa dina jafe lool ñu amee ko niñ ko bëggee. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na bi ñu noppee ci loolu ba bët setee ba nit ñi yëg xibaar bi daa mel na rek ñoom ñëpp seen bis penc dafa taxaw. moo tax lañ doon wax ak jëf yu doy waar yi ñu doon jëf moom bul ko sax jéem a xam. sëñ Modou Lamine nee na te bi lii lépp di xew nag sëriñ Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Tuubaa moom ma nga woon njaareem di yëgal nit ñi xew-xew bi ak di leen dëfal. sëñ Modou Lamine nee na bi ñu toppatoo sëriñ bi ba noppi nag damaa génn ca barab ba rek taseeg mel na bokkum taalibe moo xam ne yëgagul xibaar bi ma nuyoog moom mu daal di ne ma yow de biig dama laa gént di la laaj naan la ana sëriñ bi nga tontu ma ci alxuraan ne ma wa maa muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusulu. foofu sunu borom day wax naan muhammad sallallahu alayhi wa sallam de ndaw lu yàlla yónni rekk la te bis dina ñëw mu wuy ji boroomam ni ko yonent ya ko jiitu defee woon. kon borom gént gi loolu la ko sëñ Modou Lamine tontu woon ci gént ga. sëñ Modou Lamine nee na bi ma mbokkum taalibe moom mu nettalee gént gi te yëgagul dara ci la xew ma daal dina ko moom de mi ngi noonu rek noonu nga ko génte daal noonu la demee jàllal ci biir waxam. waaye nee na bi waa ji duggee ci biir rek dafa yem ci barabub sëriñ Tuubaa muy fii ñu ko denc mu tàmbalee yéemu ca loolee mu géntoon ak lii mu gis. Cheikh Mouhamadou Lamine nee na bi sëriñ bi làqoo moom moo ko njëkk a defal marsiya mu wax ca ne mada cheyqu lil mawla allazi kaana yaabudu wa qad kaana yadri annahu laysa yabadu. nee na sëriñ Tuubaa de dellu na ca boroomam bi mu daan jaamu naka jekk te xamoon na ne ci boroomam rekk lay dellu. wa shammara yara min ridallahi maxtadat awaamiruhu mislu lmanaahi wa yumhidu wa yanha an ilfahshaai yamuru bilhuda wa yati wala yaxlu bima huwa yuhadu. nee na sëriñ Tuubaa de day ku wogu woon ci fas yéene gërëm lépp lu yàlla dogal ci jëfee ndigalam ak bàyyi tereem tey digle lu baax saa su ne di tere lu bon te lépp lu muy digle ak lu muy tere moo cay jiitu te mësta ëppal wala mu yeesal ci dara di ko taxaw temm ci sunna. wa kaana imaada diini ayaama umrihi ilayhi banuuhu libtiqal xaqi qad hudu yarawna lahu xaqal ubuwati waajiban wa kaana yara xaqal bunuwati yuxmadu. nee na sëriñ Tuubaa de moo doonoon kenul diine li nga xam ne daa teye woon diine ji taxawu ko ba mu taxaw jonn. ay doomam it ñoom ñëpp mosuñu koo xool bëtub baay waaye ñoom ñëpp ab sëriñ lañ ko jàppee woon. sëriñ bi it sàmmoon teg ñoom ca loola defar leen ba ñu mel seen melo yi nga xam ne ñëpp ci teg bët. faman lil yataama kaana ansa jamiahum usulahum wa charru bil xayri yuxmadu wa kaana li ahli lfaqri xisban muhanni an yuwaafuuna min shatta ilayhi li yarfudu
walaw jaaza an yufda fadaynaahu xayra an madat qablahu saadaatu turran wa ma fudu. nee na moo jirimi ana ku leen di taxawoote, moom de da leen daan taxaw ba ñu mujj fàtte seeni wayjur, ba mel ne sax mosuñoo ñàkk ay wayjur. moom Sëriñ Tuubaa de moo doonoon sax xum way ñàkk ñi, moo tax fu ne la nit daan bawoo di ñëw fi moom muy faj sa aajo di la teral, te ku ñëw ci moom ku ne say aajo fajo. moo tax bu fekkoon mën nañoo jotee keneen mu wuutu sëriñ bi kon de Sëriñ Tuubaa du dem mukk. waaye nag la yàlla dogal ca sangam ba sallallahu alayhi wa sallam ak yonente ya jiitu woon mooy wane ne àdduna nii la baaxoo, kenn du fi des. ala innahu in gaaba anna bi jismihi fa ma gaaba anna xayruhu almutajaddadu. nee na bu sëriñ bi làqoo ci jëmmam it làquwul mukk ci aw yiwam ak barkeem, te saa su ne mi ngi koy yeesal ci noonu. Sëñ Mat Lamin ne ba tey kii di buurub waykat yi ci jamonoom di Muhammad ibnu Mualla alxasaniyu radiallahu anhu, ñu gën koo xam ci an naan na, moom de defal na Sëriñ Tuubaa marsiya boo xam ne doy da sëkk. mu wax ci ne bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. ibnul Mualla daa wax ne mi ngi marsiyal xawsu bu mag bii di xutbu boromam di Cheikh Ahmadou Bamba mi ñu gën a xam ci xadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam. yàlla na yàlla sotti ci moom yërmande te saxal barkeem ci nun. sabilul mawti gaayatu zil xayaati fa ma baada al xayaati siwal mamaati. ata kullal atuwi ala al muaani wa kaana min assutaati ala al usaati wa kullu nnaasi waariduhu fa in la yubaaxit binnahaari fa bil bayaati. ibnul Mualla nee na yoon wa jëm ca dëkkub dee mooy ak dund, ndax dund goo gis rek dee cee topp, te dee mooy mbër mi nga xam ne lu waay mën a bëre bu songoo ak moom daanu, te lu ab doktoor mën a faj-faj lott na ci faj tawati ndee. moo tax ku ne war naa séentu ci boppam ne dina ko dikkal, moo xam muy guddi wala muy bëccëg. lahu xalabaatuhum taxdu fa man lam yaxus xasaba sibaaqi fa huwaati fa yaa laka gaayatan hiya mustaqarrun li taa'ifihim wa mujtamacu shattaati fa malwani yuqassiru an mudaaha wala yujtaazaha rabbul aadaati fa malwani yuqassiru an madaaha wala yujtaazuha rabbul aadaati. nee na nit ñi de boo leen di xool dañuy mel ni ñoom ñëpp dañoo fax wuti dee, ku ci njëkkulit loo yeex-yeex faaw da nga ca àgg. nee na dee de mooy yemukaay bi nga xam ne lu waay wër-wër bu fa àggee taxaw, te lu borom rox yi sore ak lu ñu tasaaroo moom dee dina leen boole ngëb leen ñoom ñëpp. kon nag buñ nee dee mooy yemukaay bi xamal ne lu waay yeex-yeex faaw da nga ca àgg te kenn mënu koo rëcc. ka anna al mawta madubatun ilayha daal jafala samiu min duaati la in kaana alxadimu ajaaba daa'i maniyatihi ala ragmi shunaati faqad sabaqat ijaabatuhu qadiman munaadillahi min qablil hudaati. nee na daa mel ne dee day ndabul teraanga loo xam ne ñëpp lañ ci woo, te ku mu woo it faaw da nga wuy ji. nee na nooni Sëriñ Tuubaa yi de buñ leen newoon Sëriñ Tuubaa wuy ji na boroomam dina leen jaaxal lool, boo muytuwul sax danañ ko weddi, ndax ñoom de fépp fuñ daan jaar ak nit ba faat ko jaar nañ fa ak Sëriñ Tuubaa ba mujj defe ne sax sëriñ bi du fi jóg mukk. fa kaana yujibu daawata kulli daa'in ila subulil ula wal makrumaati wa kaana huwa allazi yad'u wa yahdi li minhaji salaamati wan najaati wa kaana min arruaati lima tawalla xafizan inda tadyiihi arruaati. nee na Sëriñ Tuubaa de képp ku ma sa woote lu baax moo la cay jiitu mujj la ca. kon nag daa dem ba wàcc jot rek mu wàcc ab liggéey. nee na Sëriñ Tuubaa de mësta dañ di woote ak di gindee jëme ci yoon way tax a mucc, te mësta dañ di sàmm li ko yàlla dénk ci sàmmin wa gën a rafet. Sëñ Mat Lamin nee na ibnul Mualla de dem na sax bay wax naan ramawhu bi kulli daahiyatin naada yazuubu li waqiha matnu safaati. ibnul Mualla mu ne Sëriñ Tuubaa de ay noonam teg nañ ko ay tiis ba tàyyi, boole ko njuuma yoo xam ne natt yooyu buñ ko tegoon ci montagne yi sax montagne yi dana seey. waaye Sëriñ Tuubaa moom yàlla da ko roof kàttan goo xam ne dara mësu koo yëngal. ba tey ibnu Mualla wax na ca marsiya ba ne wa qat'i alaa'iqil aghyaari turran bila sa'amin yaququ wala iltifaati wa ihyaa'il xuluubi bi kulli zikra wa maw'izatin araqa min al-'idyaati fa yaa laka sayyiban wa hayya quluubin yusaaqu li ardiha al-juruzil mawaati. nee na Sëriñ Tuubaa de lenn luy tee mu mën ak boroomam du ko jege mukk, te ko ànd ak moom mu tàqale la ak lépp luy tee nga mën ak sa boroom te du yokkat mukk wala muy geesu. nee na
Sëriñ Tuubaa day da daan dundal xol yi ci waaraate yi gën a xóot te gën a rafet te gën a amee jeexit ci mboolem waaraate yi. nee na waare yi Sëriñ Tuubaa daan def day mel ne taw waame woo xam ne day sotti ko ci xol yi, bu ca sotti ko rek xol yi day dundaat naat lool delluwaat ci seen borom. ba tey Ibnul Mualla wax na ca way wane da'aahu ilal karaamati mujtabihi liyajziyahu almasaa'i saalihaati fa labbaahu fa alqaa ma tamanna ladayhi min almazaaya alfaaxiraati fa asbaha faqduhu ihda dawaahi wa qatban kaalihan na'yu nu'aati. nee na demuk Sëriñ Tuubaa gii de du lenn lu dul sëriñ bi daa liggéeyal yàlla ba yàlla gërëm ko, di ko añal lu baax li nga xam ne moom la daan def ci àdduna. te bu demee de moom sëriñ bi dana fa fekk lu kawe njortu. Sëriñ Tuubaa daal bi mu wuyjee boroomam moom am na la mu bëggoon, waaye nag ñi mu fi bàyyi moom tiis wu metti dal na leen. madala abdul xadimu xamida sa'yin taqiya sirri min shawbil hanaati madala abdul xadimi walam yufaxir siwa ayni luha wal atiyaati. nee na xaadimu rasul wuy ji na boroomam muy ko yàlla sant ay jëfam biir ak biti, te dara lu koy tee maroo ak boroomam mosu koo jege mukk. Sëriñ Tuubaa de wuy ji na boroomam waaye xamuñu ci moom lu dul rek yërmande yàlla, te fu mu toll mi ngi daan sotti ci jaam ñi may yi ko boroomam di jox. wa ma rakadul jihaadi lahu bi hammin wala garsul naqilil makruaati wa ma ayshul muluki bi ayshin wa in atal jifaani mukallaati. nee na sëriñ bi de mooy koo xam ne masa yittewoo genn pàgguteef ci àdduna, waaye nag yàlla sunu borom moo yebal àdduna mu topp ci ginnaaw sëriñ bi. nee na Sëriñ Tuubaa daawul dunduk buur ak dundam gépp daal dunduk koo xam ne la yàlla rekk la mos ba leneen safatul ci moom. mbooleem xéewal yi ko daan dikkal ci jaami yàlla yi rek la ko daan delloo. kon sëñ Mouhamadou Lamine Diop foofu la yem ci Irwaa'un Nadiim ci lu aju ci dunduk sëriñ bi. mu des nag ñaari bunt yoo xam ne benn bi da ciy fàttali lenn ci waxi sëriñ bu mag bi, beneen bi it di bunt boo xam ne ay seede la yu lenn ci magi réew mi defoon ci sëriñ bu mag bi ak lenn ci magi murit yi. laka alhamdu ya fardan taalayta an shibhi hadayta bi aqdi wattasawufi walfiqhi ciyaali bidikri mac salaati wa bilmadhi.